أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi bàyyi xel seen jotaay Wathie koor ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole ko tey di sunu yenteelu jotaay wala yetteelu jotaay tey mooy doon suñu ñetteelu jotaay tey incha allah dañu war a jàll ci démb andi woon nañu maanaam kooru koor tey nag dañu war a jàll ci lenn ci ngëneel yi maanaam lenn ci ngëneelal koor muy kon ngëneele nag yu bari la waaye nag dañ ci bëggandi yenn rek kon ñu toftal ko ci suñ jotaay démb bi su ma defee kon ñu ñëw ci fadailu siyaam muy ngëneel yi nga xam ne koor làmboo na ko yooyu nag wax na ne mbir yu bare bari la nga waxee léegi des ci jukki yenn rek jaar ci ba ca jiitu mooy anna siyaama sabilu ilal janna maanaam woor yoon loo xam ne dafay yóbbu nit ki ci àjjana te loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci hadiis ne isa daxala ramadan futixat abwaabu janna mu ni koor su ñëwee suñu borom subhaanahu wa taala dana ubbi àjjana bunti àjjana yi te kon loolu day wane ni koor dafay yóbbu nit ki àjjana ñaaral ba itam mooy anna siyaama junnatun lil abdi min an-naar koor dafa mel ni benn pacte mooy défense bi nga xam moom xeexkat yi ñoo ko daan yor nga xam bu ñu sànnee xeej wala fet moo koy baare bu doon tey dañ lay wax ni antimissile la maanaam radar la moo xam ni antimissile la kon da nga xam ni kon koor dafay dox digganteem ak sawara day dox diggante jàmm ak sawara loolu xaris bu wér ñëw na ci ni as-sawmu junna koor pacte la day dox sa digganteem ak sawara bokk na ci itam nga ne di koor ba tey ni anna siyaama yujibu ma'zirata zunub maanaam koor mën naa jural nit ki saa borom jéggal koy bàkkaaram ñëw na ci hadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man saama ramadana imaanan ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xam ne woor na weeru koor te woor ko ngir jëm yàlla rek tax te sàkku ab yoor ci suñu borom saa borom jéggal ko mboolem bàkkaar yi mu jotoon def bokk na ci lii wane fadailu siyaam niki noonu itam ba tey koor itam junnatun lil abdi anil maasi maanaam koor dafa fegal nit ki ba du dox jëm caay mooy yàlla loolu itam ñëw na ci hadis boo xam ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam da ci wax ni yaa mahsara sababi man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu a'abu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu loo yuji' mu ni yéen waxambaane yi ku ci mu am kàttanuk mën a denc soxna nanga ko def soo amul kàttanuk mën a denc soxna nag taxawal koor ndax koor dafay dox sa diggante ak mooy yàlla koor dafay dox diggante ak mooy yàlla ni nga xamee ni soxna am ko dana dox sa diggante ak mooy yàlla su fekkente ni amuloo loo denc célibataire yi kon dañuy di saxoo koor su ko defee loolu dina dox seen diggante ak mooy yàlla loolu koor daf koy jariñ kon da ngay gis ne weeru koor bu ñëwee ñi nga xam ne daan mooy yàlla suñu daan mooy téeméer sax day bu koor gi ñëwee dañ ko wàññi ba mu niiw lool ndeyam du jeex sax nag li ci doy waar kay koy mooy bu koor gi jàll ñu delluwaat ci ba daanaka fañ taxoon ñu xaw ko wees sax nag loolu ci doy waar te koor daf ko war na dindi mooy yàlla ci yow dina ñëw tuuti ci kanam incha allah kon da ngay gis ne kon koor dafay dox digganteem ak mooy yàlla loolu benn la ci njariñal koor ba tey itam
yajlibul abde asbaaba saadati li daarayni wala fi daarayni maanaam koor ndekete kon mën naa indil nit ki mu am texek àddina ak goog àllaaxira ndax nit ki su wooree xolam day ubbeeku dënnam day ubbiku su ko defee mu nekk ci fii am nin min surut loolu yi nag dañoo wax ne Abdullahi ibnu Abbas wala Abdullahi ibnu Mas'ud radiallahu anhu dafa wax ni min saadatil mumini kasratu siyam wa kasratu sala wa suhbatul ulama nee na bokk na ci lii wane ni yow mii ku nar a taxe nga mooy ngay bari looy julli ak di bari looy woor ak di ànd ak borom xam-xam yi min saadatil mumini kasratu siyaar salaati wa kasratu siyaami wa suhbatul ulama kon gis nga koor lay yóbbe koor kon ba tey itam yu sababu lil inzar tazakkuru ni'matillahi alayhi xam naa loolu dañ koy bàyyi ba suba incha allah ñu dooru cee ñëw incha allahu taala nañ jam foofu wa in uridi lil islam mastata'tu wa tawfiqi illa billah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh